di nuyu bu baax ak di siyaare ak di ñaanal sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Fadel moom itam noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, waaye di ko sant bu baax ci yaatal gi nga xamante ni mi ngi nu koy yaatalal fii ci barab bi. mu mel ne jataay bi nga xamante ni moom la ñuy amal te waa ëttu waxtaane borom Tuubaa di ko amal lu ñu yàgg amal la lool, waaye ñu bari ràññeeku nañ ne fii rek li ëpp fii lañu koy defee fii ci biir kër Cheikh Mamadou Fadel, waaye ci yaatalug Serigne Abo Mbacke xalifa Serigne Fallou ci loolu di amee. kon moom itam ñoo ngi koy ñaanal te di sakku ñëpp ñu ñaanal ko gudd fan ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadel gépp. noonu la ñuy dalaleet mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni teew nañ fi tey ci liggéeyu borom Tuubaa bu màgg bi nga xamante ni waa ëttu waxtaane borom Tuubaa noo koy amal tey muy lu yàgg am lool, waaye nag chaque année ñu di ko jàpp ci Tabaski ba ca gannaaw suba sa mu doon nekk tey. kon noo ngi sant mboolem ñi fi teew ci mboolem jànkati xasaayid yi ak fu waay mën a bàyyi koo ci gox yi fasanti ko lool. ku ne xam na ni am na ñu bàyyi ko ba Ndar, am ñu bàyyi ko ba Mbar, am ñu bàyyi ko ba Njaaréem ak feneen ku lim da ngay jum, waaye noo ngi nuyu ñëpp te leen siyaare tey sant borom Tuubaa aji màgg ji ci teewaay bii ngeen xam ni teew ngeen ko. niki noonu it noonu la ñuy jàllee rek di nuyu bu baax ñenn ci suñuy kilifa yi nga xamante ni nii jot nañu fee teew. ñu ngi nuyu bu baax ak di siyaare Serigne Mamor Mbakke moom Serigne Aafiya Mbakke moom teew na ci jataay bi teewal waa ëttu waxtaane borom Tuubaa, waaye noonu la ñu nuyoo it Serigne Sidi Maxtar Mbakke Daarul Muxti moom it ku ne ràññee na ko lool ànd gi mi ànd ak waa daara ji ci biir liggéey bi saa su nekk di ko ber borom Tuubaa lool te kennal ko noo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare. waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax Serigne Góora Jóob moom Serigne Alxaaji Mbakke moom itam teew na ci jataay bi moom itam noo ngi koy nuyu te tuuru waa daara ji yëpp te di ko siyaare bu baax a baax. di nuyu nit mboolem njabootu soxna yi surtout Gaawaan Mbakke yëpp di ci cité waa daara asxabul jannati ci njiital Serigne Bay Jóob ñoom it teew nañ fi ànd ak jëwriñ ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare. noonu it la ñuy wëlbatikoo di nuyu waa daara Mafatihul Bisri ñoom it teew nañ fi ci njiital Serigne Ibrahima Ndiaye Mafatihul Bisri moom it noo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare. mu mel ne kon ñooñu ñoo fi jotoon a teew ci ay kilifa ñuy ndégg ni ko waat ñi ci des ku ne xam na ni ay kilifa yu bari daan ko ànd ak nun kon foofee la ñuy yamandi ci kàddu yooyu di wéer rek. mu mel ne it gannaaw bu loolu jàllee ku ne xam na ni jataay bii di mbooloo mi muy daje bi dafa am lu ko sabab ne ma ko waxee woon léegi muy am saa buñ tëbaskee ba ca gannaaw suba sa muy tëbaski ba ca ñetteelu fan ya. mu mel ne kon gannaaw bi nga xamante ni njàngum xasida mi wéyale nañ ko ci ni ko sëñ Mor Ndiaye waxee léegi mbokk taalib yi nga xamante ni jot nañ fee yëkkati xasaayit ci màggug borom Tuubaa noo ngi leen di sant ñoom ñëpp ci teewaayu ci ndigalul jëwriñ Serigne Saliou Fall bi nga xamante ni moo jiite liggéey bi. gannaaw loolu it mu mel ne kon war nañu fee amal ay discours yu am solo lool jëm ci màggug borom Tuubaa gi, waaye jëm ci wéetug borom Tuubaa gi, waaye jëm ci beruk borom Tuubaa gi. mu mel ne loolee la waral mu war a am la ko sabab mooy ku ne xam na ne jamono fii mu toll kaddu yi mu ngi ñuy dégtal ñuy dégg loo xamante ni wuute nag la borom Tuubaa bëgg ci jëmmam wala la borom Tuubaa bëgg ci ñun ngir ñu koy jëmale ci jëmmam ji. lay sabab bi mooy ku ne xam na ni am na ñoo xamante ni ña nga leen di joxañ di leen wooye borom Tuubaa te jubluwuñ ci dara dul ak njayte, ndax boo digloo Cheikh Samba Diarra day wax ni tëkkale kook njayte lay doon. buñ ko enquêté gis lu tax ñu suufeel ko yéen naa leen ba gànnaar. kon borom Tuubaa du ku ñuy tëkkale kenn. loolee waral na ñu def ay discours yoo xam ne dañ koy jëmale ci noonee ma ko waxee léegi mu mel ne dees na ko amal ci kàllaam ak wolof, waaye dees na ko amal it ci kàllaam ak français, waaye dees na ko amal it ci kàllaam ak anglais. mu mel ne ñett yooyu bi ñu ciy jiital mooy kàllaam ak wolof
ñu war cee ànd ak jëwrin Serigne Mortala Thiam alalu borom Touba moom mooy ki war a amal discours wolof boobu jëmale ko ci borom Touba aji màgg ji. waaye it beneen bi nga xamante ni mooy bopp français bi ñu ngi ci war a ànd ak Serigne Alhaaji Ndiaye moom itam moo ñu war a defal boobu le discours. bi ci des muy discours anglais bi ñu ngi ci war a ànd ak Serigne Abdou Lahad Sall moom itam moo war a wéyal boobu le discours ci kàllaam ak anglais. waaye gannaaw bu loolu jàllee it dees na amal discours bu am solo lool gannaaw bu ñu waxee ci màggu borom Touba gi ak wéetam gi ba mu leer ci nopp mbokk taalibe bi yépp ne borom Touba kenn la te kenn du moom. dees na amalit beneen discours jëmale ko ci suñu ndey ñun ñëpp rawatina waawlu xasida mooy soxna Aysatu Gaawaan Mbakke bindu Cheikhul Khadim. mu mel ne discours boobee it dees na ko amal ci ñaari kàllaama muy kàllaama ak wolof ak kàllaama ak français. ki ñuy ànd ci kàllaama ak wolof googu di soxna Maam Jaara Sëy moo war a amal boobu le discours waaye it ba français bi ñu war ci ànd ak soxna Mariama Diawara. mu mel ne yaakaar naa loolu moom mooy li nga xamante ni moom la ñu waroon a amal ci ay discours. gannaaw bu discours yooyu wéyee tamit ñoo ngi ndégg ni ko ñuy wax si Ahmadou Bamba Faye moom itam war nañoo amalal ay tagg yu am solo lool jëmale ko ci daari atu xale borom Touba waaye jëmale ko ci màggug borom Touba gi ak borom gi. gannaaw tagg yooyee jëm ci borom Touba dees na jox jëwrin Serigne Saliou Fall moom it mu wéyale ay kaddu. mu mel ne Serigne Abdou Joxaane moo ci waroon a toftalu waaye jëwriñ daa wax ne nañu daal di jox Serigne Abdou Joxaane mu daal di commencer discours yi bu ko defee ñu doog a wéyale incha allahu rabbi. mu mel ne itam gannaaw bu loolu lépp wéyee ku ne xam na ni li nga xamante ni mooy baasub jataay bi mooy li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg jataay bi la ko sabab ku ne xam na ni turu daara ji mooy ëttu waxtaane borom Touba. kon dees na amal waxtaanu borom Touba wu am solo lool di ko ànd ak Serigne Abo Lo mu ràññeeku lool ci daara ji yàgg ànd ak ñun liggéey bi kon moom mooy amal woowule waxtaan jëmale ko ci borom Touba aji màgg ji noonu ñu ko waxee woon léegi. gannaaw bu loolu jàllee dees na jox Serigne Cheikh Diop Safar mu sant borom Touba ñun ñëpp ñu ànd ak moom cant gi cant borom Touba sa kaw ñëpp di dégg bu ko defee ñu doog a yamale foofu jotaay bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bismil xadimi barkeb borom Touba aji màgg ji. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo te di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa xalifa général kullu murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem kilifay yoon wi tey nuyu mbokki taalibe yépp di leen ziar te di leen dalal ci turu daara yi ëttu waxtaane borom Touba mbooloo mi wax ci màggug aji màgg ji ak i mbiram ci ndaje mi nga xam ne baaxoo nañ koo amal at mu jot di ko waajalee tertu weeru safar di weer wi nga xam ne borom Touba aji màgg ji ci la génnee woon ngir xettali mbindeef yépp xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar ba tax sëriñ Moussa Ka naan ne dogo nag demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñépp dem niiraanu ginnaaw loolu ñu dikk ak yéen ci tomb bu am solo di tomb boo xam ne jamono laaj na ko jëm ci ki nga xam ne mooy boroom màgg gi di boroom wéet gi tey boroom beru gi kooku nag mooy boroom Touba aji màgg ji ndax bu nu demee ba jamono ñu koy tudd di tudd ku ñu bind ak di ko wutal mboroom dem ba àgg ci am ñu niy jiiñ boroom Touba ndax kon jotul ñu delluwaat ci moom mi nga xam ne moo wax ne wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa ba fi mu bokk ca lam wax bis mos naa wax mag ñi ne leen lool yi ngeen di tuddee yëg sa bopp léeg-léeg mu dal ma
mag ñi ne ko Mbàkke loolu nu mu lay dalee mu ne leen xanaa di ma tudd di tudd ku nu bind bu ma sañoon saa taxaw. mu waxaat bis sëriñ Xamsatu Jaxate ne ko bokkaale gi seen boroom gën a bañ mooy tudd ma di tudd ku ñu bind ngir dendale. Xamsatu ba du ngeen ko def mu ne ko déedéet. mu dem bay bëgg a wax jël kaala ga taf ca gémmiñ ga ne li des seen boroom nëmmul mu feeñ fii waaye ba booba cey boroom wéet gi. te sax yemul ci wax ko waaye dem na ba bind ko ci barab yu baree bari ndax bind na ne sakk lii laa yuraa abadan bindaat ne mis lii laa yuraa abadan dem ba bind ne raddaliyallahu lasi qad faata minal xuyuuri wa misaali faata. kon jëmm joo xam ne waxul lu nuru ak moom waxul lu dend ak moom waaye lu ko misaal rekk faat na kon kooku ku wéet la. te wéetam googi yàlla ko njëkk a def borom Tuubaa aji màgg ji saxal ko ci am mbindam ndax moo bind ne afradanil baaxi li wajhihil karim waxaadani minhu masaaya laa tarim. bindaat ne afradanil baaxi fa sirtu farda. yemu ca mu dellu bind ne madda ilayya waasixun munfaridu naylan bihi fii abadin anfaridu. bindati ne subhaana man bil mulki qad tafarrada wa xaadalii maa xaadalii wa afrada. te bayit yii yépp di firndeel wéetal ak ber gu ko yàlla ber. kon jëmm joo xam ne àgg na ci yàlla wéetalee ko nii ku wéeta ngoog ba tax sëriñ Mbay Jaxate naan ko yow rekk yaa wéet te metti ak wéet ngir amuloo xeet fenn te déedéet. kenn du saw xeet yàlla di saw xeet doo mën a tee wéet doo ñàkk tee wéet. kon yow mi dégg lii tukkee ci waxi borom Tuubaa aji màgg ji akum mbindam ak lenn ci waxi mag ñi toppoon borom Tuubaa aji màgg ji te lépp di feeñal ak beroom akuk wéetam ndax yell na ci yow ngay tudd borom Tuubaa aji màgg ji di ci toftal mbindéef baa sa xel di xalaat ne am na kenn ku mu nurool waxuma la ngay jàkkaarloo kenn di ko jiiñ. te lii lépp li ko waral mooy ragalloo gi ñu ragalloo nit ñi ba ñemeetuñoo waxtaane borom Tuubaa aji màgg ji ni mu waree. te mbooleem ñi koy jéem a wéetal ak a ber ñu leen di doyadal ak di leen dammat ak di leen jàppee ñu xamul dara dem banaan sax ay daanukat lan. loolu nag moo tax waa daara ji di ëttu waxtaane borom Tuubaa aji màgg ji seenug yëngu ak seenug dal jëm ci ber borom Tuubaa aji màgg ji ak di tasaare ak wéetam aku màggam ci mboolem jumtukaayu xarale yi ya ca gën a ràññeeku di YouTube ak Telegram. te mbooleem ña ca tabbi maase nan seede loolu ci daara yi ëttu waxtaane borom Tuubaa aji màgg ji. te ba tey daara ji mi ngi jéem a yokk ay jéegoom ba wéetug borom Tuubaa gi ak màggug borom Tuubaa gi ak berug borom Tuubaa gi mbindeef yépp maase xam ko di ko dund. lool yii nag ñu ngi ciy tàllal loxo képp kuy dégg wax ji man cee jàpp ak noo ci mën a jàppee ci say xalaat wala ci sa alal wala ay jumtukaay yoo xam ne dana mën a yaatal liggéey bi. ndax ëtt bi yaatu na lay nan suuf si bam set a set kon dikk toog rekk a des waxtaane sëñ Tuubaa. ëtt bi nag duñ fi waxtaane kudul ki ñu moom te moo di sayxul xadiim kañ naa borom Tuubaa. kon wasalaamu aleykum ahlu ahmadina mbooloo mi ëtt bi waxtaane borom Tuubaa. jërëjëfati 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 borom Tuubaa aji màgg ji. barke borom Tuubaa aji màgg ji. Dear Murid brothers, dear Muslims, after extending our pious greeting to Serigne Mountakha Mbacké, the General Caliph of the Murids, to Serigne Amdi Khady Fall, the General Caliph of the Baye Falls,
and to Serigne Amsatou Mbacké, the leader of the Hasidas followers. We say good evening and welcome you to this annual general meeting held on the second day after the Tabaski, on the name of Daara Ëttu Waxtaane Borom Touba. This corporation that speaks only about the supremacy of and unparalleled privileges of Borom Touba Aji Magiji. All this is only for the preparation of the arrival of the blessed month of Safar. This month from which Borom Touba Aji Magiji was exiled for unique goal to save humanity, where he says, "Kharajtu yawma sabti samini hasar li khidmatil muhtari fi sahri safar." Serigne Moussa Ka, the poet, will also say, the Sheikh said, had it not been for his exile, Wolofs would be transformed into unbelievers, which would cause their entry into the hell. Therefore, our discourse will be focused on an essential point in verse, the supreme, the solitary, the unique unknown, who is Borom Touba Aji Magiji. Because if we reach a point where he is placed alongside someone has his equal, even going so far as to call someone Borom Touba, isn't it time to appeal to him when he says, "My words are heard, my actions are seen, and my writings are here"? One day, he told his disciples, "I often feel self-satisfied." They asked him when. He replied, "If I am compared to a creature, I would like the day of the judgment arrive at this time." He also said to Serigne Amsatou Diakhaté, "The idolatry that God hates most is comparing me to a creature. Never do it. I hope you won't." Serigne Amsatou said, "Never, Mbacké." And the Sheikh remained silent and said, "The rest will be revealed in the next life." He didn't just state his uniqueness, he even wrote about it in several of his books. Sakli, la yura abadan. Misli, la yura abadan. Again, Raddaliyallahu alladhi qad fata min al-khuyuri wa misali fata. No one like him, no equivalent, no word can describe him. Therefore, he is unique, unknown, and without equal. In addition, his singularity is conferred on him by God, because he says, "Afradanil bahi liwajhil karim, wa qadali minhu mazaya la tarim." Again, Afradanil bahi fasirtu fardan. Even more, madaliyal wasi'un, madda ilayya wasihun munfaridu, nailan bihi fi abadin anfaridu. He writes further, "Subhana bil mulki qad tafarrada, wa qadali ma qadali wa afrada." And in all this writing, she showed us how the great God conferred him his singularity. He is unique and solitary. That's why Serigne Mbaye Diakhaté told him, "You are the solitary on one of the harsh solitude, belonging nowhere, no ethnicity. You belong only to God. Therefore, you who have heard this word and these writings from Borom Touba Aji Magiji and from his disciples, highlighting his solitude and singularity, is it normal to compare him to a creator, to find someone like him, or even to put someone in his place, going so far to call him Borom Touba? All of this stems from the intimidation of those who speaks of Borom Touba as its shoulder, to the point to belittling them by calling them ignorant. That's why the Daara Ëttu Waxtaane Borom Touba directs all its thoughts and activities toward the exhibition throughout the world of the supreme greatness of Borom Touba Aji Magiji through channels such as YouTube, TikTok, Telegram, and WhatsApp. The Daara opened all its doors by calling on anyone who wants to provide financial or material assistance so that its mission can reach everywhere in the world.
soo ëtt bi yaatu na lay nan suuf si bam set a set kon dikk toog rekk a tes waxtaane sëñ Touba ëtt bi nag duñ fi waxtaane ku dul ki nu moom te moo di Cheikhul Khadim kañu naa borom Touba. Thanks to borom Touba aji màgg ji. Touba aji màgg ji. Chers condisciples, chers musulmans, après avoir adressé nos pieuses salutations à Serigne Mountakha Mbacké, khalife général des Mourides, à Serigne Amdi Khady Fall, khalife général des Baye Fall, ainsi qu'à Serigne Amsatou, le dirigeant des adeptes des Khassidas, nous vous disons bonsoir et bienvenue à cette rencontre générale annuelle au deuxième jour après la Tabaski au nom de Daara Ëttu Waxtaane Borom Touba. Cette corporation qui ne parle que de la grandeur et privilèges sans égaux de Borom Touba aji màgg ji. Ceci pour la préparation de l'accueil du mois béni de Safar, ce mois d'où Borom Touba a été exilé, rien que pour sauver l'humanité, où il dit xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri Safar. Serigne Moussa Ka le poète dira aussi: le cher dit n'eût été son exil, les Wolofs seront transformés en mécréants, ce qui causerait leur entrée en enfer. De ce fait, notre discours sera axé autour d'un point essentiel envers le suprême solitaire, l'unique inconnu qui est Borom Touba aji màgg ji. Parce que si on arrive à un moment dans lequel on le met à côté de quelqu'un comme semblable, jusqu'à même appeler certains Borom Touba, n'est-il donc pas de faire un recours sur lui quand il dit: mes paroles sont entendues, mes actions sont vues, mes écrits sont là. De ces dires, un jour, il dit aux disciples: souvent je me sens autosatisfait. Les disciples l'interrogèrent: quand? Il répondit: si on me compare avec une créature, j'aimerais que le jour du jugement arrive au même moment. Il dit encore à Serigne Amsatou Diakhaté: l'idolâtrie que Dieu déteste le plus, c'est de me comparer à une créature. Ne le faites jamais. J'espère que vous ne le ferez jamais. Jamais, Mbacké, répondit Serigne Amsatou Diakhaté. Et le Cheikh se tut et dit: le reste se fera connu dans l'autre vie. Il ne s'est pas limité à dire sa singularité. Il a même écrit dans plusieurs de ses livres: Shakli la yura abadan, ou encore Mithli la yura abadun. Plus encore, Raddali Allahu alladhi qad fata min al-khuyuri wa mithali fata. Nul semblable, nulle équivalence, plus loin même, nul mot pouvant le décrire. Donc, celui-ci est unique, inconnu et sans égal. En outre, cette singularité lui est confiée par le grand Dieu, car il dit: Afradanil baqi li wajhihil karim wa qadali minhu madaya la tarim. Encore, Afradanil baqi fasirtu farda. Ou plus encore, madda ilayya wasi'un munfaridu naylan bihi fi abadin anfaridu. Il écrit plus loin: Subhana man bil mulki khat tafarrada wa khadali ma khadali wa afrada. Et dans tous ses écrits, il nous montre comment le grand Dieu lui a conféré cette singularité. Il est unique et solitaire, d'où Serigne Baye Diakhaté lui dit: yow rek yaa wéet te metti ak wéet, ngir amuloo xeet fennati déedéet. Tu es le solitaire d'une dure solitude, n'ayant nulle part d'appartenance, nulle ethnie t'appartient, tu t'appartiens qu'à Dieu. Donc toi qui as entendu ces paroles et ces écrits venant de Borom Touba aji màgg ji et de ses disciples, montrant sa solitude et son singularité, est-il maintenant normal de le comparer à une créature, ou de lui trouver un semblable, ou même mettre quelqu'un à sa place jusqu'à appeler Borom Touba? Tout ceci est causé par les intimidations envers ceux qui parlent de Borom Touba aji màgg ji comme il se doit, jusqu'à arriver à les minimiser ou à les appeler des ignorants. C'est pour cette raison que la Daara Ëttu Waxtaane Borom Touba oriente toutes ses causeries et activités vers l'exposition dans le monde entier de la grandeur suprême de Borom Touba aji màgg ji, à travers les canaux comme YouTube, TikTok, Telegram et WhatsApp. La Daara ouvre toutes ses portes en appelant toute personne voulant apporter son aide financière ou matérielle pour que sa mission arrive partout dans le monde. Donc ëtt bi yaatu na, lay nañ suuf si bam set a set, kon dikk toog rekk a des waxtaane Sëñ Tuuba. Ëtt bi nag
duñ fi waxtaane ku dul ki nu moom te moo di Seexul Xadim kañu naa borom Touba. Merci et bonne soirée. jërëjëfati borom Touba aji màgg ji. xaddiimi barkeb borom Touba aji màgg ji. badaxtu bismi kullu muridin aysatun sayidi kullu sahidin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw buñ leen nuyoo te di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Seex Muhammadul Muntaxa xalifa général kullu murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ku wér ba naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi mu àggale ko ba naal yeneeni naal te mu ànd kook mbokki taalibe yépp di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi Faal di xalifa maam Seex Ibrahima Faal ak mbooleem kilifay yoon wi di leen nuyu te di leen dalal ci turu daara yi ëtt waxtaane borom Touba mbooloo mi wax ci màggug aji màgg ji ak i mbiram. ginnaaw loolu ñu fas yéene ñëw ak yéen ci tomb bu am solo jëm ci suñu mbokk soxna yi rawatina ñun waa ahlu xasida ci suñu digganteeg ummul mu'miniina tey ummul muridiina di soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke bintu Seexul Xadiim ndax gis nañ ne ndaw ñu baree bari daw nañ wuti ko rawatina ñun soxna yi ngir liggéeyal borom Touba aji màgg ji ci xasiida yi jaare ko ci moom loolu nag di lu màgg a màgg ndax ku tudd soxna Aysatu Gaawaan sa xel dem ci xasiida ndax borom Touba aji màgg ji mas na ko wa Aysatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko dénk naa la sama liggéeyub xasiida yi loolu tax na mbooleem kuy jàng xasiida umpalewoo diggante soxna Aysatu Gaawaan ak xasiida yi loolu tax na ñu bëgg a indi ay leeral ci ak dundam ba képp ku jug wuti ko dinga xam ni muy jariñoo ci moom ndax soxna Aysatu Gaawaan li jiitu ci ak dundam mooy ku bëggoon borom Touba la ba jeex tàkk ci moom ba yemalewu kook dara loolu tax na mu jiital ak njabootam ngir bañ dara dox ci digganteem ak bëgg gi nga xam ne bëgg na ko borom Touba aji màgg ji doon itam ku wormaaloon borom Touba te ber ko ndax bis dox na ba fekk ñuy waxtaane borom Touba aji màgg ji ci mbedd mi mu ne ana lu ngeen di def am ku ne ko dañ doon waxtaane borom Touba mu ne loo lii laa xam daan na leen koo kii kenn du ko waxtaane ci mbedd ñëw leen ci sama kër gi ci sama néeg Touba gee ngeen toog waxtaane ko fa soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke umur rijaalullaahi tey suñu ndey ñun ñépp bokk na ba tey ci ak dundam ku saxoo woon la di sant borom Touba aji màgg ji ak di delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabul muridiina ba àggoon ci mu wut ay basang yoo xam ne dañ ciy taxaw di wax jërëjëfati sëñ Bamba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall kër ga fépp àndandoo di riir bu ñëwee ci digganteem ak xasiida yi mën nañoo wax ne mooy ak dundam ndax da ko daa jàng daa ko jàngulu àggoon na ci bu daa jàng xasiida day jàng ba ñaq wi di rogalaat muy xaalu naa lii kenn rekk ko sañ lii kenn rekk ko sañ wax nañ ne am na bis muy xëy di bàgg naa tey dama yaafuus ndax téeméeri nuuru daare ni rekk laa jàng kon lii doy na sëkk ne xasiida mooy ak dundam ñu ñëw nag lenn ci ay meloom ak i jikkoom ba ñun soxna yi ñu mën a jàngewaat ci moom te royewaat ci moom bokk na ci ay meloom ku sàmmonte la woon
soxna Aysatu Gaawaan ku amoon xëy bu la woon ba borom Tuuba aji màgg ji dadaa bañ ku ko xool jàkk soxna Aysatu Gaawaan Mbakke ku taaru la woon soxna Aysatu Gaawaan Mbakke ku bari woon kersa la soxna Aysatu Gaawaan Mbakke ku njaxlaf la woon soxna Aysatu Gaawaan Mbakke ku silwiise la woon bu ñëwee ci ay jikkoom itam soxna si ku tabe la woon soxna si ku amoon worma la soxna si ku amoon worma la soxna si ku bari woon sutura la soxna si ku bañoon ab jaxasoo la ci góor ak jigéen rawatina nag fa këram ga soxna si bokk na itam lim gënoon a bëgg mooy murit bu murite ak soxna si yiw lool bu la masaa gis nga mel noonu nii day bëgg a jaxasoo ak yow fasaasa kon suñu mbokk soxna yi ku ci dégg lii war nga gën a góorgóorluwaat sa digganteeg soxna Aysatu Gaawaan jéem a royaat fi moom ci aw meloom ak ci jikkoom ba ku ne la jàkk xam ne yow mii kuy dund soxna si nga ndax soxna si kat dund ko du ay waxi kase képp ku koy dund war naa feeñ ci say wax ak ci sa jikko ak ci saw melo kon yàlla nañu borom Tuuba aji màgg ji miy borom màgg gi dolli ñoo gindi ci suñu ndey ji di soxna Aysatu Gaawaan Mbakke ba ñu mën a xam fi mu tegoon tànkam ñi teg ko fa ci barkeb bi ummina Aysatin hinniyama ya duruni fil aradina wassama jërëjëfati ummul muridina jërëjëfati ummul muridina jërëjëfati ummul muridina soxna Aysatu Gaawaan Mbakke bismil hadibi barkeb borom Tuuba aji màgg ji badaxtu bismi ummu kul muridin Aysatun Seydi Kulli Shahidin. Chers frères, mourides et musulmans, nous vous disons bonsoir. Après avoir adressé nos sincères salutations à Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir, Khalife général des Mourides, en lui souhaitant une longue vie et qu'il arrive à achever tous ses projets en entreprise. À Serigne Amdi Khady Fall, Khalife général des Baye Fall, et à tous les responsables de la confrérie mouride. Nous vous disons bienvenue au nom de Daaray Ëttu Waxtaane Borom Touba Aji Màgg ji. Cette unité qui ne parle que de la grandeur suprême de Borom Touba Aji Màgg ji et de ses privilèges incommensurables. En effet, nous viendrons partager avec vous un sujet essentiel au sujet des femmes mourides, plus particulièrement au sein des adeptes des Hassaïd. Ceci sur les comportements d'une femme qui se réclame de Soxna Aysatu Gaawaan Mbakke Ummul Mouridine Bintul Khadim. Nous avons remarqué que beaucoup de jeunes de nos jours, plus généralement des femmes, se ruent vers Soxna Aysatu Gaawaan Mbakke dans le but de travailler pour Borom Touba Aji Màgg ji à travers les Hassaïd. À son nom, ce qui est une chose à magnifier. Parce que si on parle des Hassaïd, on pense à Soxna Aysatu Gaawaan. Car un jour, Borom Touba l'a dit, Aysatu, je vous ai fait propriétaire et gardien des Hassaïd. C'est pourquoi tous les adeptes de ces livres saints aimeraient nécessairement à Soxna Aysatu Gaawaan. Ainsi, nous voudrons montrer à ces jeunes comment était Soxna Aysatu Gaawaan Mbakke pour que nous puissions savoir comment œuvrer pour elle, comme il se doit. Tout d'abord,
Elle portait pour Borom Touba Aji Maggi Ji un amour exceptionnel parce que lorsqu'il a perdu tous ses enfants, elle a remercié Dieu car n'ayant plus l'obstacle envers son amour pour Borom Touba Aji Maggi Ji, elle détenait un respect et une détection sans égal envers le Cheikh, car un jour, elle a surpris ses disciples en train de parler de Borom Touba Aji Maggi Ji et leur demandant « Qu'est-ce que vous faites ?» Elle répondit « Nous en train de faire une causerie sur Borom Touba Aji Maggi Ji. » Elle leur dit « Celui-là, on ne doit pas faire son éloge dans la rue. Entrez dans ma maison et vous continuez là-bas. » Sokhna Aïssatou Gawane Mbacké, Mouridine, Rijalullahi, notre mère, nous les adeptes des Hassaïd. Il fait partie aussi de sa vie. Il aimait trop rendre grâce à Borom Touba Aji Maggi Ji et de comprimer Mam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Elle faisait faire aux disciples sur les nattes avec une rythme enjambée en disant Jërëjëf Mam Bamba Jaarama Mam Cheikh Ibrahima Fall. Elle aimait trop lire les Hassaïd presque tout le temps, le matin et le soir. On peut dire que c'était même sa vie. Elle lisait les Hassaïd jusqu'à la sueur envahit tout son corps. Un jour, elle dit aujourd'hui, je ne suis pas active, car je n'ai lu que 100 Nourou Darayni. Donc, cela montre que Sokhna Aïssatou Gawane Mbacké n'aimait que les Hassaïd. Nous allons alors parler de son comportement et de ses qualités pour que toutes les femmes puissent savoir un repère sur elle. Elle était particulière, même Borom Touba Aji Maggi Ji ne voulait qu'on le regarde fixement. Elle était civilisée et propre, d'une beauté éclatante. Elle était aussi très généreuse, mais sévère. Elle n'aimait que les femmes s'associent aux hommes, surtout dans sa maison. Elle aimait trop ceux qui s'habillaient de la façon mouride, hommes et femmes, surtout ressemblant à un Baye Fall. Donc, chères femmes, en connaissant ceci, nous devons revoir nos habitudes et nos comportements pour pouvoir se réclamer digne de Sokhna Aïssatou Gawane Mbacké. Toute personne se réclamant d'elle doit être reconnue par de son comportement envers les Hassaïd et par ses relations avec les autres. Que Borom Touba Aji Maggi Ji, éclaireur des esprits, illumine nos cœurs et âmes. Sur Sokhna Aïssatou Gawane Mbacké Mouridine, pour qu'on puisse la satisfaire grâce à Bi Ummina Aïchatin Hindiyama Yaduruni fil Arabina Wasama. Que Borom Touba Aji Maggi Ji éclaire les esprits, illumine nos cœurs et âmes sur Sokhna Aïssatou Gawane Mouridine, pour que nous puissions la satisfaire grâce à Bi Ummina Aïchatin Hindiyama Yaduruni fil Arabina Wasama. Jërëjëf Sokhna Aïssatou Gawane Mbacké Rijalullahi.